ci la ko yabal moom première dame ni ko demal nga dokkaleel ma Serigne Abdou ni ko man nii maa mun yéene teew moo tax bi loolu jógee ne ci la première dame ànd ak honorable député madame Rokhaya Ndiaye ak soxna Daba Wañaan mi nga xam ne ay député lañu à l'Assemblée nationale mu jël njabootu boppam di bàjjen Jee Fay ak soxna Koddu Fay ak magi Pastef yi nga xam ne mën nañ cee tudd soxna Juma Juuf mu ànd ak ñoom ngir ñëw fekk ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké mu jiite délégation bi démb ba tey Serigne Cheikh Thioro mooy coordonné ak Serigne Abdou waaye dañuy wax ni ñaari farata bu taxawee da ngay jël bi la gën a jege Serigne Cheikh Thioro dafa xëyee Touba war a ñëw fii ministre de l'Intérieur woo ko ñu war a jaari Touba jaar Daaru Muxti dem Pire ci la wax délégation be nañ ànd ak Serigne Abdou Khoudoss Gaye mii ñu ñëw si ñàpp waaye wax ci daal li koy ferenkulaay mooy Serigne yaa ngi ñaan di mag waaye mbooloo mi jàppale leen Serigne bi ci ñaan yi ndax ñetti tànk yi mu taxawee mais il faut ngeen jàppale ko ci nag ci la première dame ñëwee di ko ci jàppale ci la président Ousmane Sonko ñëwee di ko ci jàppale ci la excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwee di ko ci jàppale moo tax bi ñu ñëwee ñu fekk fi njabootam gi coordinateur départemental Kébémer jiite ko docteur Cheikhouna Bey moom ak soxnaaw Mbacké honorable Daba Wañaan ñu àndal ñëpp nañ xam ni mbir mi nekkatul mbiru Pastef nekkatul mbiru Sénégal waaye mbiru Afrique yëpp la kon baaxu Afrique mi ngi ci loxob Serigne Abdou Mbacké mi toog ndax projet bi yamatul Sénégal projet Afrique la Serigne bi ñu ngi jéggalu Mbacké première dame xam na ni yow magam nga ni nga magoo président Ousmane magoo ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na kon ñun ñëpp ñoo ngi sa loxo di tàllal loxo yi première dame kontaan na trop nee te yow itam jàpp na ni kontaan nga lool Mbacké ndax sa njabootu bopp rek nga fi gis nee dafa ñëw sa gën nga ni ko summil karawaat bi nga génn karawaat sa néeg nee takkal ma ko nee nga mu am lu mu la wax nga ni ko misaal la demal fi ma la yónni yow ak Ousmane Abdoulaye Baro kon jàpp na ni loolu ju ñu doy na borom xel ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax Mbacké nee na kaddu yi nag du kàddoom la kaddu président Serigne Cheikh Thioro Mbacké la ndax moo ko waroon a jàllale waaye nag leneen moo ko teg ñu ngi gërëm njaboot gi yëpp gërëm mbokk jullit yëpp gërëm waa daaru yëpp di leen wax ñaani nag yàlla na ci séeréer yëpp la bàyyi tukulóor yi jërë ngeen jëf